julli ci gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jéggal di fàttali ak a dénk képp ku nangu ku ko dénk baa ku ko fàttali suñuy pas-pas ak suñuy wax ak suñuy jëf lépp nu teg ko ci taqwallah saa bu ñu koy wujj yàlla na fekk doon dëgg-dëgg jullit bokk yi saa bu am xew-xew jàllee ci fu bari da ngay dégg ana diw daa noppaloo ci ndax googu noppalu mooy noppalu déedéet fii koo xam ne ak nooxam mi ngi dem ak a dikk xamagut luy noppalu xam ngeen kañ la noppalu di jota mooy bis bu ñu séddalee téere yi kenn ku ci nekk ñu tàllal la ko téereem wa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura tàllal ndeyjoor ñu teg ca moom dana ko wóor ni jàmm may jëkk te mooy mujj wa amma man utiya kitaabahu waraa dahrihi fa sawfa yad'u thuburan wa yasla sa'ira yal nañu ci Yàlla musal kañ la nopp luy tàmbali kon mooy bu ñu séddalee téere yi ñii nangoo seen càmm ndeyjoor yàlla nañ ca bokk ñii nangoo seeni càmmooñ ñu ne la jàngal iqra kitaabaka kafa bi nafsika alyawma alayka xasiba man ihtada fa innama yahtadi li nafsi wa man dalla fa innama yadillu alayha wala taziru waziratun wizra uxra kii tàllal ndeyjoor ñu teg ca moom day yuuxu ca kaw ñëpp yi dégg mu ne diw ñoom ak man mii jot nañ seeni téere ndeyjoor lañ ko nangoo ñëpp ñu ndokkeelante ñoom dal di koy wan fam jëm mu xool ba bëtam yam ñu ne ko lii lépp yaa ko moom waaye kañ lay tàmbalee xam ne loola ca la dox jëm bis bu ñu ko robee ba noppi bi ñu ko robee ba noppi bu naree nangu ci ndeyjooram la lay tàmbalee xam ba xam ndeyjoor lay jële wala càmmooy lay jële yàlla ñu ci Yàlla musal day gis ne moom fii ñu ko denc li muy nirul xat ci nit ñi lépp moom daa yaatu lool day xool ba fa bëtam yam loolu lu yomb la fi suñu borom ndax ba muy wax naan bis boo xam ne juróom fukki at la lay tolloo ci suñuy bis dañ ne loolu daa àgguñ ci mu ne innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariba waaye ñu tàmbali ko indil mandarga yoo xam ne da koy wóor ne moom ëllëg ndeyjoor lay jële ab téeréem dañ koy lalal gëttal ko fa muy toog làmb ko ba xam nooy naan déet bis bu set muy gën di baax waaye bokk yi xam ngeen kañ la noppalu di tàmbalee mooy bis bu waa ji jéggee siraat tiit maag natt baag balaas yaag yépp ne ci ginnaawam romb na ko ndax siraat man mosuma faa dem waaye ni ñu ko jàngalee ci njàngale mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ne pont bii nga xam ne moom ngay jéggi boo jógee ka wax di jàll ndox a nekk ci wet yëpp waaye ku ko jàll saw yoon man si na saa dafa njort waaye ku xuus jàllut nag wala ñu ne ko jaaral nii mu bañ ndax mënu faa jaar ndax defut lu ko fa war a jaarloo te ndox ma la jëm yàlla na ci Yàlla musal fee nag moom sawara lañ fa teg ca kaw ci suuf teg pont boobu ci kaw tudde ko siraat la fay gën a yombale jàllale nit ñi nag mi ngi ci alquran tawxiid ak jëfe ko iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim yoon la woo xam ne fii ci adduna du looy teg bët waaye looy jëfe la ba bu ëllëgee yomb bi romb gi yomb lool ku jàllut nag siraat ku ko jéggiwut day tàbbi ca foofee di tàkk di bërëx-bërëxi su ko yàlla ne halim talaati mu ne wa hal min mazid fees nga am mu ne dese naa ay place moom mu ne dese na ay place mi ngi oto bi dem rek saa yu fees ngeen ne mu ne dese nañ place yàlla buñ ca bokk yi kii waajal noppalu dëgg boo xam ne coono du ca toppaat mooy ki nga xam ne foo seen lu baax seen ko fa bu fa jiitu wutit kenn du ko fa jiitu wala bu ñu ne fa jàng mu fekk leen fa rawati ci dàkk yi nag ci dàkk yi ak jumaa yi ak koor gi ak aj gi ak joxe asaka yi waaye du ca yam
ne jaaram wàcc na ndax li lañ ko santoon waaye fu mu dégg lu baax loxoom dana fa dugg te du soxla ku koy tudd naan diw moo def lii diw moo def la loolu moom comme ne ci moom mën naa rafet njort wala ñi ko xam ci moom mën nañu rafet ci moom njort donte nag kenn du ko wax ne ko yow mi kat yaa ngi def ndax su ko waxee day dégg aw turam muy def lu baax. mbokk yi bu ñu demee foofu nga xam ne fi la ñuy jaaree door a dem noppalu ji da nga fa gis ne ndekete yoo ñëpp a yam ci foofu gas dugal ci biir ñi dañ la defal ay bant ak i seng ak yu rafet am na ñoo xam ne dañ jël noonu rek def ci suuf si ñoo yam kepp da nga fa gis koo xam ne kii ci njéenni lu mag lañ ko jële yóbbu ko foofa njéenni mooy foo xam ne boo duggee ci kër gi bala nga caa àgg kepp da nga doxub diggante lii am ñax la lii ay garab la lii ay rab yi ñu xam ne ci kër yi mu rafet lool ci kër nga dox lu yàgg door a àgg ci moom ana fu muy mujj jële ko foofee ci biir dugal ko ci oto wala ci lañ koy dugal ci pax mii nga xam ne mën na fa dëkk koo xam ne kër gu ràpp la dëkkee woon koo xam ne daf koo dott buy taw bu yeexee mu naaw day woo ponkal lu ñu téye ko mu xëcc ko ngelaw ñoom ñaar seen tër yi benn lay doon da nga gis koo xam ne ci biir armeel yi buñ ne la diwa tëdd fii nga xoolaat ko ndax siiw gum siiwoon mu den nag koo xam ne kenn mësu koo xam ñu ne ñareet danga fa gis ku yore woon fonction bu nekk takk ndomba gu ne waaye da nga gis it ku jabootoon lool am barke lool waaye da nga fa gis koo xam ni ki yuru dara moom moo dox seen diggante moo dox diggante borom alal ji ak i njabootam ndax moo leen fa jiitu fekk nañ fa fees ñu dañ ci kii fii dañ ci kee faa te ba ñuy dund ñoom ñëpp léeg-léeg mu am jafe-jafe gis leen foofa nag la noppalu dëgg nekk noppalu jamono ji nga xam ne boo noppalu waatee nangami fan soo tàmbalee waatee liggéey day mel ne doo wutoon yow coono yee tàmbalee waat loolu du nopp bokk yi noppalu dëgg li koy def mooy nit ki yóbbaale li nga xam ne moom dong la am ci lu mën a yóbbaale buy dem muy jëfam ju baax ko dong koy topp yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ku dem ñett dana ko topp alalam njaboot bi ñu ko waxee ay xaritam ñëpp ak i dëkkandoo ci lañ bokk ak jëfam suñ ko dencee ba noppi ba dem mënoon na dugg ci wataam mu indi ko ñu waajale ko alalam ñëpp ñëw ku ne bëgg ñu gis la fa waaye buñ ca noppee ba maasale ba jal boobu ba sotti wàcc ndox ñenn ñi sotti ci ndox ñenn ñi bind ci lañ ciy bind ñenn ñi lal sa mbàjj kenn ñaanul yàlla dikk gisewaat ak moom foofu la ngoree di tàmbalee kenn du ñaan yàlla dikk gisee rek moom ci ñi ko indi woon nii ana lu muy àndal loo xam ne du tàggoog moom ba moo koy indil nopp lu goo xam ne duutu ànd ak coono mukk mooy jëfam léeg-léeg nit ki jëfam ne ko maa ngi nii mu du muyu du ko bëgg a gis yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida da nga ci gis koo xam ne bu ne surtout la mu defoon mu ne ko ma yow mii de yaa ma moom limal ko ay barab du ko bëgg a xool day fatt ay bëtam fatt ay noppam waaye foofu la koy gën a gisee mu ne daj leer nañ ndax ba loolu laatee ñëw yàlla nee na woon fa kashafna anka xitaak foofu dara du fa umpe fa basaruka al yawma hadiid gëmm du tey gis waaye bu fekkee koo xam ne nag yi ma tudd ci yu baax ca la nekkoon day daal di gis bàmmeel bi jëf ji xet gi bala moo agsi kap day yàkkamti kii ñëw kan la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee dana ñokkat ñu saafoonte mu ne ko màgg yow ñoo fiy nekk ba bis penc di ñëw mu ne luy bis penc mën naa weesu xéewal lii ma nekk mu ne ko lii du dara saañ bi rek la na si biir bital bu ubbeeguñ ko yal na insha Allah boole kon boobu bokk yi dallu ak noppalu teel na lool ci àdduna jotagut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa fekk kuy nelaw mu yee ko wàññi ko waat fekk waajee miiral mu ne ko xanaa xamoo ne bu ñu la dencee ci bàmmeel loo bëgg nelaw da nga ko nelaw boo ko talee ñii ma wax ñoo fay nelaw di nelaw ak yow waaye koo xam ne ki jëf ji da koo jubal si xel
xet gaag melokaano bëgg koo xeeñ bëggul mu gis ko duutu nelaw fii ci adduna rek am na ñoo xam ne tey bala ñoo nelaw dañ daj lu nekk lu ko waral seenum xel tëlut am na lu ñuy fàttaliku loo xam ne saa bu ñu ko fàttalikoo seen nelaw jeex tàkk yan ci yàlla musa yal na nu yàlla dimbale bañ bokk ca ñay dal lu ëllëg di noppaloo ji fa nga xam ne ku fa dugg dootu génn te musal ñu ba faw ci coono bu tàmbalee tey jëm ëllëg yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin